SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. ci émission bi moom mooy ma discerner entre ce que tu penses de moi et mon rôle d'être intransigeant sur ce que je dois dire donc foofu laay tëmee borom kër gi moom dafa trouver benn affaire bu extraordinaire sama mag jooju pat tegal ma son bi ma dégg may ma son bii dellu si reculer maa ngi jéggalu na fii laa juddoo may ma volume fii laa màggee mësuma fee jóge waaw te fii la ma yàlla baaxale waaw bi may am 14 ans fukki at ak ñeent laa commencé tàmbali liggéey ci ndimbalal yàlla tey créé naa lu mat 1000 emplois. gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay mais dama ko rus. dama ko rus kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax kii jaral na ma rey sama bopp ñoo bokk ndey ak baay. je vous dis billahi wallahi taala. je comprends ton émotion. gis nga kii il n'est pas xoolal gis nga dans la non je reviens kii il n'est pas parfait nit kenn parfait wul mais kii ku ñu war a wormaal la xam nga tax ñu war ko wormaal xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal grand bi dafa baax dañ ko war a wormaal deful kenn dara gis nga tëj kër gi premier ministre ne daf ñuy xeex am na benn image benn nit génn vidéo mu ne daf ñuy taal man xam nga la moom a gën a kii mon intégrité physique mon visage moom la ñuy def fépp defuñu fi visage yu kenn tey dama génn romb ñaari nit ay nit ñu may saaga ndey man parce que tout simplement tu peux dire quand tu dis dama leen di xeex ba ngeen yëg ko. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.